أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا معرفة بلسة يسر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مقداره لي بلا مسير ولا لعين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم دبرا ما توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا عنه رضيت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لي غيري جهتي شيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لغيري جهتي لعين يسوقه لخيرنا المعين أداتي من الإله والنبي كل ياتي صفت وصفت نبي توفيق هادنا قاد الإلهام قد بيالي ما لو انبيام بدت اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه للنحو متعب عني محد مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم كسبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikhul Khadim ngi nekk ci jumaa ji ci teewaayu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kàddu xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. xam ngeen ni li dalee dibéer ji ñu génn am na njàngum alxuraan ak xasida yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe woon na ci ndigal loolee nag bu ñu ko wéyalee ba dibéer ji dellu si altine ja mu jàpp ko muy bisub tëj bi ci wàllu njàngum xasida ak lépp lu ci war loolu nag incha allah dinañu bàyyi Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir mu leeral ndigal li ak ni ko Serigne bi diglee ba ñu mën cee taxaw bu baax ñun ñëpp. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin bokk jullit yëpp bokk taalibe murid yëpp ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa rahahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal ak somb yu rëy yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci lislaam ji di ko taxawee ci biir yoonu murid ci fànn yëpp nag yàlla suñu borom doole ko kàttan ak ko fan ba lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee ndax jëmmule joo xam ne kat ñi li bëreetu ci kaw suuf la baqiyatu salaf la ndax koo xam ne foo ko séenee sa xel dellu ci sa borom foo ko séenee sa positif dolli ko sa digg ak Sëriñ Tuubaa mu wóor leen daray àdduna néew ci moom Sëriñ Tuubaa rekk ne ci moom kooku ku ko am war nga koo sakkante ko ñaanal te ci ànd ak dalu xerit ngir ñaan suñu borom moom mi nga xam ne mooy def mooy dindi yàlla na ko fi gën a yàggal ndax wax naa ko barki démb rek ndax ku xam fi mu toll danaa ci nett lu gàtt balaa wax jee li ma yónni ci agsi ndax taxawaayu suñ bi sax umpur kenn ndax waxtu ne ngeen ko dégg lu xew bala cee taalibe yi jëf moo ci njëkke bala caa nguur a jëf moo ci jëkk loolu nag yërmandeem ci nit ñi ak taxawaay moo ko may wolo cu maahil xuma mi ja Sëriñ Tuubaa waxoon ci rasulullahi suñ borom def na ko ci moom xar kanam la boo xam ne boo gisee jëm rek sax tàggu ñaqare bu yàggut bi ñu gàmmoo dafa am ay pàkk lu ma junni pàkk yoo xam ne ak Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na suñu borom dolli ay leeram
moo koy yëkkati woon jox ko tegu fi sax ñetti weer wala ñeent bàyyi ko fi pàkk yi mu séddale ko ci biir séddale ga nag ñu dagg fa kër akum penc xam ngeen ne sëñ bi ñi ko xam nañ ne mës a yëkkati alalam di ko def ci tabax boo gis këram gëm dëkk rek ay nit a dajaloo def ko fa ay taalibeem daje miire kër ga defar ko ba mu àgg dafa tabax bu mucc ayib ngir bëgg sëñ bi dafa nopp def ko këram waaye sëñ bi ci pëstéef bu réy ba mu ne kër gi daal ni mu ko gisee ëppale na ko boppam mu woo sëriñ Isaaxam rakkam ak sëriñ Moussa woo man mii woo sëriñ Ahmadou Badou Cheikh Mamadou Fadil ne jëlaat na kër ga def ko àddee Sëriñ Tuubaa ci biir université bi kon sëriñ bi taxawaayam kenn xamut fu mu àgg wax naa ko barki démb weer wi weesu boo xooloon li mu def ci compte Sëriñ Tuubaa bi dana mat 2 milliards te compte boppam du mat 100 millions neewoon na sañu ko kon kooku ku am kilifa gu mel noonu daray àdduna itteelu ko danay nett ne Cheikh Mahamadou Bachir mas na ko wax ne ko man de li ma jaaxal ki ma jaaxal mooy Muntaxa ndax moom daa bëggul dara nee na ma ne ko bëgg naa dara li ma bëgg a jafe kon demee lii ko suñu borom defal tey mooy xol yëpp maase ci nongul ko xol yëpp maase yéen ko jàmm pëstéefam ak doomam ci Sëriñ Tuubaa moo ko may kon ñu ko ñaan mu yàgg fi te wér di leen jot li kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci moom ak i cant ak ngërëm ci li weesu lépp ndax xam na ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi dañ leen di sant rek waaye ñoom Sëriñ Tuubaa leen di tax di jëf payug Sëriñ Tuubaa yi lañ ciy séentu te danañ ci dajeeg moom ndax sëñ bi ko digle mu joxe ndigal nag wax ma ne naa jot li bokki taalibe yëpp bi ma ko wax sax daf fekk ma nekk ci biiru yoon jëmoon làmbaay waaye bii ci guddi mu woowaat ma soññaan ma ci am lu ma ci yeesalaat wax ma ne naa woo Cheikh Mahoudou Xabaan mu Sëriñ Fallu ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy defal rek alxuraan ci war a jiitu ndax alxuraan ni ko sëriñ bi tudde mooy wi'aa'ul xayri lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa rek alxuraan lañu ko war a tàmbalee yàlla def na nag taxawaay boobu ci nekk ci sëriñ bi féetale ko teg ko ci loxoom mu wuutu ci magam ju tedd ja sëriñ Mamour nga xam ne kenn du ko fàtte ndax taxawaayam ak njàmbaaram ak bëggam Sëriñ Tuubaa yàlla na suñu borom dolli ay leeram waaye moom mii itam nag di Cheikh Mahoudou Xabaan matale na li sëñ bi doon séntu ci moom ba weesu ko kon minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu llaaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir yàlla na yàgg nekk ci ay loxoom mu ànd kook ñu ngi ko seqal ñëpp ndax sëriñ bi kat lam ma wax mooy ñi ko seq Cheikh Mahamadou Bachir moom Cheikh Mahamadou Fadel ak Cheikh Mahamadou Bachir mu sëriñ Abibu ak sëriñ Xaalis Jaxate na nga wax suñu xabaar mu jokkoo ak ñoom yégal leen ko ñu ànd ko taxawee ko wax ma day danaa woo sëriñ Xamsatu Mbàkke mi sëriñ Sohaybu moom itam ñu koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla na ko suñu borom dëgëral kàttanal ko ndax jàmbaar la ndax li sëñ bay jaxate doon wax Sëriñ Tuubaa di ko tàgg di ko wax ne ko ku dul man ak yow yam day gindi bis jëfu yiw dellooti ci bon bonam yow daal sax ci lu baax waaye ba ma ko jot barki démb dama ko ne yow di am nga tawfeex ndax ñooñu ñëpp kat dañuy laal di daw rek waaye yow dangaa dëkk ci sëñ bi xasida yi loolu nag taxawaay la bu rafet boo xam ne ñëpp di ci yóbbaale ndax koo xam ne ba ma koy xam ci kër Sëriñ Sohaybu bi nga xam ne boo tàmbali ko taxawal daara yi guddi ajjuma yii ba mu koy def boo mag ci biir kër Sëriñ Sohaybu bi ci biir daara ja noonu laa xam ba na ngeen mosuma xam lu sopp ko ci moom kon bu jaaw bi rek ci yokk waaye xawma bëgg gi lu baax ak noonu ngee sàkku ci lu baax mësa sopp ko ci moom daawee taxawoon na ci taxawaay bu rafet kon moom itam sëriñ bi nga koy sant ndax xam na taxawaayam jëfi barki démbam ji rek firnde la ci sëriñ ñu ànd ko nag ak waa Hizbut Tarqiyyah ndax
sëñ Yuusu moom it sëñ bi ma tudd turam ne naa ko wax ne ko na taxawu lépp ba wax ma lim ci tàmbulee joxe na ci fukki nag ak fukki gileem ne da koy tàmbulee waaye lépp luñ soxla dana ko def waaye xam naa taalibe yi moom duñ ci bàyyi sëñ bi di ko weesu ndax ulaa'ika yushaari'uuna fil xayraati lay doon mu ne nañ ko teg ci loxo sëñ Yuusu ñaa ko togg yeeg ñam yëpp na doy nañ fexe ba ñëpp daal bu ñu àggee ci altine ja ñu daje ci pénc mi ñii di jàng alxuraan ñii di jàng xasida njàngum durus ak njàngum yëkkati ak zikrullah bi nag ndigal la def ak segut waaye danaa ko leeral ndax daa am lu ma ci sëñ bi sant te laa tafaloo shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fii xaboori shayni waaye nañ xam ne zikrullah mi ngi ci biir kon ñett yooyu ni mu ko diggalee sëriñ Mbàkke yu fay ca Ndakaaru mu koy taxawal ñi nga xam ne féete nañ foofa te mënuñoo ñëw am nañ digalum defe ko ci Masaalikul Jinaan ak mboolem ci réew mi rek fu ñu ko mën a def lim ci jublu nag mooy toroxlu dellu ci suñ tellu ñëpp dellu ci seen borom toroxlu tuubal yàlla suñ borom jéggulu ko te ñaan ko na ko suñ kilifa gu tëdd ga daa wax Sëriñ Saliou xéewalu yu bari yi nga xam ne duyu ko dara lu may ko ko ñaan sëriñ bi ne ñëpp delluwaat ci seen borom tuub te sàkk sarax ndax suñ borom kat wax na ci alxuraan yaa xawi istaxfiru rabbukum summa tuubu ilayhi lam ca teg mooy yursili sama aleykum midraan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum kon nañ gëm ne buñ ko defee rek danañ ca dajeek tawféex ñaan ndoxam jàmm wàcc ci réew mi te ndox mi itam yan doon ndoxam jàmm la Cheikh Mamadou Faye daa wax naan bañ a céng bañ a coos te Serigne Saliou daa wax ne ndox de lu mu yàq rek li muy defar ko ëpp kon loolu itam nañ ko xam te xam ne Serigne Touba kat ku jubóog boroomam la ndax ba tey baaw naan istisqa yàgg na fi waaye Serigne Touba kat fu ñu mës a ñëw jàmbate ko ci njaarim buñ ko waxee balaa ndaw laa dëpp dana fekk dana fekk mu tooy te loolu xam ngeen ne bàyyi na ko fi Cheikh Mamadou Fadil li mu ci def kenn xamul nu mu doon njabootu Serigne Touba gi noonu kon na ci ñëpp góorgóorlu te am ci positif bu ñu àggee ci altine ja daal sëriñ bi wax na ne incha allah moom ci boppam mooy teewlu boppam ci biir kër Serigne Touba gi fasal ñëpp li nga xam ne yéene na ko jullit yi yéene na ko taalibe yi boo ko defee ñun ñëpp itam ñu maase jëfandikoo la borom Daaru Muxti daa wax bu dee Serigne Touba masaan digal nee na bu ngeen noppee ngeen fas li ngeen bëgg mu ne ko Mbàkke nañ la bàyyi nga fasal ñu ndax ñun buñ fasee dana am luñ fàtte waaye boo fasee rek lépp daa dugg ci biir kon ñu itam ñëpp maase teewul rek bàyyi sëñ bi fasal boppam defe ko ak sellal bañ cee dugal puukare bañ cee dugal adduna te teewlu rek seen digg seen suñ borom teewlu Serigne Touba mi tax ñu te xam ne xaside yi attan na lépp ndax Cheikh Abdou Khadir Mbacke daana wax ne am na ci xaside yi yoo xam ne daa mel ne kënoog guñ sox ba téere rek des ci xaside yi attan na lépp alxuraan xam ngeen ne ko Serigne Touba fonke woon waxoon na ne kaamit bii nga xam ne digle woon na ko ca gànnaar nga xam ne ba nëgë ni ñu ngi koy def nee na buñ xëyoon suba ba ngoon te jànguñ ko asamaan si suuf si dana jaxasoo kon na ñëpp seenu xel la te góorgóorlu ci bu baax te li sëriñ bi wax rek la mu waxoon daa waxoon ne ñaan rek ñu ci war la ci ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom ndax suñu borom nag mën nga ko ak ñaan mu may la ci baaxam wala mu soppil la ko watteel la ko leneen lu gën moo tax li sëriñ Tuubaa waxoon rek yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata farida wa sabru nañ torox lu ñaan te bàyyi lépp ci loxoom te xam ne yàlla suñu borom kat la kilifa gu baax daa wax yàlla kenn du ko poñe da ngay ñaan rek te dellu ci moom kon na ci ñëpp am positif mboolem taalibe yi itam nag xam ngeen ne dana yaatu ku ci mën a togg ay ñam lépp ci sarax la ku mën a dimbalee koo tane lépp bokk na ci li nga xam ne mën na indi jàmm kon sëriñ bi ne mi ngi ñaan yàlla
ndox mu barkeel, ndoxum jàmm, ndoxum xéewal te wàcc jàmm ci réew mi wàcc jàmm ci àdduna sépp. ndax xam ngeen ne Serigne Touba kat Cheikh Ibrahima Fati waxoon na ne ci Cheikh Mamadou Moustapha la ko waxoon nee woon na ku fi nekkee Serigne Touba bu ñaanee ñu may ko bu tinee ñu tini ko. te nag ni daaw kat ba Serigne bi wootee bis bii ñëpp a jaaxle woon ndax doomu aadama moom daa am na ko yàlla bindee li xelam gis la mën a wax te moom dafa am basiir ndax day gis luñ gisut ñëpp a jaaxle woon. mu daane màggal gi jëf si ne waaye luñ ci góobe gar ko jàngoro ji daanaka kenn déggatu ko ñu àggaat ci dem màggal gi jàll yëf yi wàcc màggal gi jàll yëf yi yëkkati ko waat mu wootewaat bisu zikrullahi jagleel ko Cheikh Ibra maam Cheikh Ibra fa ci la yëf yi tàggoo ba nag ni kon loolu xar baax dëgg xarxul aada dëgg la nit ñi nag àdduna bindoo noonu waxaaloo lan nu'mina laka hattaa tufajjira lanaa mina al-ardi yanbu'an ak fasqit alaynaa kisfan mina as-samaa'i kon naka jekk doomu aadama moo bindoo noonu te lu mu gis itam bu ñaanee suñ borom bu tiitee day dellu ci yàlla waaye suñ borom ni mu ko waxee ci alxuraan rek saa su bu ma la muccalee ci mbir ma rek nga delluwaay sa borom kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan itam lii ñuy bëgg a tàmbali tey nga xam ne dafa tombe muy liggéey Serigne Touba bii di màggal Touba gi ñaan ñu dugg ci jàmm te day see tawfeex day see ngërëmu Serigne Touba te la duggee ci rek la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax liggéeyal Serigne Touba li ci am solo mooy façon gi waaye na muy fexee ba am moom nekku ci suñu loxo ci loxoom la ne ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kay jërëjëf ñoo dégg kàddu yooyu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadr mu jottali ñu ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kon muy bis bi nga xam ne mooy altine ji ñu jëm ñaar fukki fan ak juróom ci weeru tabaski war a dëppoo 25 ci weeru juillet atum 2022 mu jëm ci bisub alxuraan ak xasida boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha digle na fépp foo xamante ni kër Serigne Touba ma nga fa ñu dundal ko fa kon muy bis bi nga xam ne mooy tëj li ñu tàmbali woon ci njàng mi ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ba keroog altine ji di dellu soir war a doon ñaar fukki fan ak juróom muy bisub alxuraan ak bisub xasida boo xamante ni sëriñ bi digle na ko ñu def ko fépp foo xamante ni kër Serigne Touba am na fa kon nag ñuy ñaan yegg ci ak jàmm jëfe ko ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké digle te lim ci fas yéene ko ci dongo yi ak bokki jullit yëpp suñu borom defal ko ci lu kawe njortam barke Cheikhul Khadim sukri li rabbin karim min kaana sakara wa artaji min fi daarayni abkara sukri li rabbin karim min kaana sakara wa artaji min fi daarayni abkara كتبت سكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا وجهت وجهي في شهر النبي سنادي للأكرم رافع وهاب سكارا رجوت منه تعالى سكر وعمالي ورفع اليوم عني نعم غفارا رجوت يموت زلات جملة عني وتذكيره لدار كفارا إني أخاتبه في البر مغتربا ولم يزل جلق هارا وجبارا فجاتني ربي بالآلاء أبولياء أعود للبرور رضو لي كل من بارا على النبي سلبي
تسليم بالكرامة ورفع وسجني يبع الرفع أبكار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين